Thierno ñu ngi lay siyaar nga présenté wu. Merci maa ngi tudd Thierno Ndiaye di chercheur en sciences politiques waaye aussi ci wàllum politique di secrétaire national chargé de la vie politique de Tabax Construire muy parti Boubacar Camara. tey Thierno lan moo la dugal ci li nga xamante ni mooy parti Tabax au début da nga yoroon sa li nga xamante ni mooy mouvement nga bàyyi sa mouvement seeyal ko ci li nga xamante ni mooy parti Tabax. Politique dafa nekk géew koo xam ne on doit convaincre et non vaincre xam-xam mooy politique yàlla dafa dogal depuis notre bas âge dañu nekkoon ci parti bu mag un parti de masse jàng fa politique waaye nañuy gouverner Sénégal en 1960 ak nañ koy gouverner en 80 2000 ba 2012 dafa wuute ak 2024. économie bi soppeeku na xar kanam réew mi soppeeku na société sénégalaise bi soppeeku na waaye li gën a soppeeku mooy la manière que la jeunesse s'exprime. Donc cette manière avec laquelle cette jeunesse s'exprime, on se rend compte que les politiciens, en tout cas ñi am un mandat politique, ils sont attendus et de manière urgente par rapport à la réalisation de projets urgents. Kon réew mi toll na foo xam ne foog ñu xool ñi mën ci ñun ci wàllum njàng ci wàllum jubal jubbanti waaye ñi mën ci ñun ci wàllum parcours vraiment ñu jàppale leen ngir Sénégal nguute gi nga xam ne toll na fi te am nañ ci yaakaar ak régime bu bees mbir yi soppeeku mais vraiment apporter la suñu concours ba mën a jot ci nguur gi ngir mën a joyanti bi ñu xalaatee à travers le grand rassemblement national pour une alternance politique bi nga xam ne je rectifie c'est pas un mouvement mais c'était une coalition dès lors qu'il y a un parti et d'autres mouvements yi nga xam ne ñu ngi woon ci biir bi ñu xalaatee ils nous ont donné mandat ñu intégrer le parti de Boubacar Camara kon nag c'est un choix de raison ndax Sénégal toll na foo xam ne il faut des hommes compétents pour répondre aux besoins des populations. tey ci sa ànd ak Boubacar Camara gis nañ ni veille élection yi ay kilifa yu mag moo xam parti bu fi jógee di Benno Bokk Yaakaar ay kilifa yu mag seet si nañ la yow nga jël sa choix def ko ci ki nga xamante ni mooy Boubacar Camara choix bi lan la boo xoolee tey mën nañ ni Boubacar Camara élection yi passé wala ñi ci bokkoon yëpp bëri na si ñoo xamante ñoo ko ëpp audience politique nga ñëw ànd ak Boubacar Camara. politique du prébande sinecure wala intérêt politique comme ni ko waxee léegi xam-xam moo koy def je préfère ànd ak comme ni ko expression bi tubaab di waxee olof ànd ak sa baay daanu man moo ma gënal ànd ak bàyyi kenn bañ a daanu wax jooj ni ma ko déggee mooy ànd ak koo xam ne leer na ma ne du falu waaye yor na xam-xam boo xam ne bis bu faloo dina mën a doxal réew moo ma gënal may ànd ak koo xam ne wii moom la topp waaye leer na ma ne bis bu jotee ci nguur gi amaan lañ doon xaar ci moom du ko mën a réaliser. Je sais pas dire nag que ñu fal duñ ko réaliser parce que nous avons vraiment les mêmes projets politiques bien qu'il y a une petite différence mais ce qui est évident mooy loolu mu ñu dugaloon ci Boubacar Camara te vraiment bi ñu gën a intégré ci parti bi ak les responsabilités qu'aujourd'hui yi nga xam ne occupé am nañu ko on s'est rendu compte que le changement systémique de ce pays ne peut se faire sans donc le concours du président Boubacar Camara ci gàttal loolu daal vraiment moo ñu poussé ba ñu xam ne le choix qui s'impose c'est le choix derrière le président Boubacar Camara. tey nga nekk ci li nga xamante ni mooy parti Tabax tey parti Tabax taxawaayam actuellement ci régime bu bees bi parce que boo xoolee mën nañ ni jox nañ réew mi ki nga xamante ni mooy coalition Diomaye 2024 mu gagné ko avec une mën nañ ni électorat bu doy waar boo xam ne mosul am ci histoire du Sénégal tey est-ce que parti Tabax mën nañ jàpp ni am nañ ay leader wala ay kii yoo xamante ni mën nañ liggéey ak ñi nga xamante ni ñooy régime bu bees. Mais à coup sûr, vous savez, je vous dis quelque chose. Parti Tabax Boubacar Camara dafa am des personnalités yoo xam ne ñoo nekk ci back office bi
des gens ils sont compétents, ils sont un peu partout dans le monde et qui font partie de l'intelligentsia politique ñu bari xam-xam waaye peut-être statut yi ñu am mënuñu exercer def politique ñu ci biir parti bi mais li ëpp solo c'est pas le bateau en tant que tel mais c'est le commandant du bateau. Nous avons la chance d'avoir quelqu'un boo xam ne àdduna wërngal këpp rawatina Afrique amul bis bu ñuy toog bu duñ ko woo laaj ko xalaatam wala ci ay projet amul benn question tey d'actualité africaine boo xam ne duñ ko laaj xalaatam te it am na réew yoo xam ne ils sont prêts à débourser des milliards pour jox ko ngir xalaatam bi nga xam ne am na ko lu jiitu tey mu am ko par rapport ak njàngam mais mu am ko par rapport ak son parcours tey apporter ko nécessairement dans ce pays day nekk loo xam ne c'est je crois ça c'est de salubrité publique. C'est de salubrité publique. Par conséquent, le président Kama, ce qui est évident, moi, dans 2-3 ans, avec changement dans le cadre du parti, changer le bureau politique, mais aussi toutes les instances nationales. Ce qui est évident, moi, vous verrez que il y a un profil, et derrière ce profil, des personnalités qui sont prêts à accompagner ce régime pour l'atteinte des résultats qui sont attendus. Actuellement régime bu bees bi taxawaayam mën nañ def na fi 100 jours ak lu teg tey ci biir 100 jours yi ak lu teg mën nañ ni polémique bi bëri na coow li bëri na Sénégal en tant que responsable politique naka nga gisee taxawaayu régime bu bees bi. taxawaayu régime bi un régime bi nga xam ne dañ ko fal ci diiru juróomi at. Man, je me refuse d'y def un bilan au terme de 3 mois ci mandat bi ñun Sénégalais en particulier mais Africains de manière générale dañu war a bañ di xalaatee ni tubaab yi xalaatee. Je crois que c'était un président américain, je crois que c'est sous réserve de vérification moo fixé woon un bilan de 100 jours et depuis lors les gens su nguur bu bees faloo ci bopp réew su doxalee ñetti weer ak lu teg dañ koy defal lu ñuy woowee un bilan waaye nag comme que posé ngeen moo ko dinaa leen wax sama xalaat ci li nga xam ne Olof Njaay dafa ne cin bu naree neex su baxee dafay xeeñ. Man jàpp naa ni président Bassirou Diomaye ak premier ministre Sonko bi ñu toggee ci bopp nguur gi ba léegi lenn la Sénégalais yi doon jooy bokk na ci le bilan immatériel de Macky Sall. Macky a fait des ponts. Macky a réalisé d'énormes projets, c'est des projets matériels. On n'en disconvient pas. Encore faudrait-il dire que la pertinence de ces projets pose problème. On va y revenir. Mais sur le bilan immatériel, jubal jubanti. Réew mi toll na foo xam ne képp ku ñu jox mandat jox la ay milliards ne la ñu bëgg nga réaliser nangam bis boo ko réaliser ba pare ñu laaj la ay compte réew mi foofu lañ toll. Réew mi corruption, transparence, c'est des termes yoo xam ne day ñëwaat ci nguuru Bassirou Diomaye et on se rend compte que vraiment c'est des termes qui sont inscrits en lettres d'or et ne serait-ce que de ce point de vue là lu mat a bàyyi xel la waaye aussi il faut s'en féliciter ndax bërki Demba Ndiaye bi ñu génnee def seen descente bi à Thiès vraiment la télévision nationale publié ko ñu communiqué ko ci. xoolaat yenn doxal yi nga xam ne réew mi fi nekkoon nguur gi fi nekkoon doxalee na ko ci lu jëm ci wàllum terrain yooyu vous vous rendez compte que le gouvernement actuel est en train de poser des actes importants et fekki fan on verra les résultats yi nga xam ne am na solo yi nga xam ne le devoir de transparence ak de reddition des comptes dina ko joxe. ñu doon wax naan panafricanisme bi Ousmane Sonko doon woote ci opposition ak actuellement ni mu taxawee dafa wute lool en tant que responsable politique maanaam taxawaay bu njëkk bi ci français yi taxawaay bu njëkk bi ci étranger ak tey jii les réalités d'état ba xam dafa jàppam déet. Vous savez, moi je suis pas là pour défendre le premier ministre Ousmane Sonko ndax man je suis dans un parti et je peut-être principe yi nga xam ne parti bi da koy doxal ci yooyu lay nekk waaye nag
am naa ci sama xalaat ci li nga xam ne président premier ministre Ousmane Sonko mu ngi koy doxalee ci question yi jëm ci wàllum panafricanisme ak souveraineté. ñun dans notre plan jagal muy projet bi nga xam ne proposé woon nañ ko askan wi bi ñuy dagaan seen ay baat ñu xamal nañu kat gëmuñu projet boobu, ñun projet Pastef la ñu gëm. suñu biir projet il y a des points importants yoo xam ne dañ ko orienté ci li ñuy woowee le panafricanisme. kon ñun ak projet Pastef bi nga xam ne moom la ñuy bientôt exécuter en tant que programme politique, la différence c'est comme deux faces du même raquette, différence yi bariwul. kon position bi nga xam ne premier ministre Ousmane Sonko am na ko ci wàllum panafricanisme ba muy jël nguur ak ba mu jëlee nguur mënta yam ndax sooy bëgg nguur di laaj nguur peut-être la nga gëm ngay wax. amaana sax yenn dossiers yi mën na la échapper, je dis pas que échapper na ko yenn dossiers yi mën na la échapper soo demee nag ba jël nguur ba toog ubbi documents yi xool la réalité du pouvoir di nga xam ne en réalité peut-être y a des informations fausses ou pas yoo xam ne daan naa ko jot, daan naa ko xalaat, daan naa ko am peut-être te méngoolu ak li ne. j'ai pas dit que situation la demee waaye loo ci mënti dégg it li leer ba leer mooy le premier ministre Ousmane Sonko c'est un personnage qui est droit dans ses bottes. lu mu gëm lay wax. il a toujours défendu les principes de panafricanisme et mu ngi ci loolu ba léegi. waaye nag le Sénégal, le monde est devenu un village planétaire. Le Sénégal ne peut pas être un îlot politique. mënuñu dëkk ci àdduna boo xam ne dañ naan dañuy jël Sénégal ne ko coppet teg fële, c'est pas possible. dañuy doxalal dañuy am yenn relation yi nga xam ne dañ koy nuyu ak les puissances étrangères yu bari sur le plan militaire, sur le plan des finances publiques, mais sur le plan vraiment des politiques sociales am na ci yoo xam ne ñu ngi def ay déyelé ak dëkk tubaab bi. kon nag c'est une nouvelle lecture, en tout cas une nouvelle vraiment prise en considération de cela. moo tax le premier ministre Sonko ci loolu la ne et mu ngi fexe ba défendre les intérêts du panafricanisme, du panafricanisme. D'ailleurs, je vous dis que je crois que Cheikh Anta Diop mooy seen en tout cas de leen inspiré dans le cadre de Pastef, qui est un grand défenseur de ces principes. Mais le président Sonko, il est toujours dans ça et il défend vraiment le panafricanisme. ci biir loolu noonu parce que gis nañ fi Guy Marius Sagna dem CEDEAO tenir fa ay discours yoo xamante ni jot na indi polémique bu rëy partout dans le monde, surtout en Afrique. Est-ce que discours yooyu muy génn di ak ni muy waxee ci biir CEDEAO est-ce que doon na lu war quoi? ma lay xamal ni la CEDEAO ne doit plus être une CEDEAO des chefs d'État, mais une CEDEAO des peuples et des nations. ci gàttal loolu rek la Guy Marius Sagna wax. waruñu nangu ñun ñi nga xam ne ñoo dëkk Afrique de l'Ouest am dëkkin gu rafet depuis vraiment plus de 100 ans ñu nangu des considérations factuelles et conjoncturelles muy ay nguur yoo xam ne dañuy ay nguur yoo xam ne dañuy succédé wu ci bopp état yi di nangu mu ñuy diviser. man gis nga analyse boobu laa am ci la position de Guy Marius Sagna. Et puis ce qu'a dit vraiment li nga xam ne Guy Marius Sagna wax na ko man gisuma ci loo xam ne war naa mën a tax ba moom levée de bouclier, en tout cas une critique venant de certains députés yi nga xam ne ils sont vraiment dans peut-être li ñuy woowee le nouveau bloc, muy le Burkina Faso, le Mali et la Guinée. La Guinée. En tout cas, ce qui est important aujourd'hui, c'est pas de créer une crise au niveau de la CEDEAO. Adduna dafa toll foo xam ne les grands ensembles ñoo koy développer. On ne doit pas accepter mu am ay propos wala ay actes yoo xam ne ñenn ñi nga xam ne dañu leen woowe des représentants des États ñu koy jël ci biir parlement de la CEDEAO. Guy Marius Sagna li mu wax ça se comprend et c'est dans le sens vraiment de souder encore cette organisation vraiment très importante. Donc nañ ko jëlee noonu
fexe ba gars yi gën a soudé wu et vraiment attaquer les questions économiques qui sont plus importantes que les questions politiques. Merci beaucoup Thierno Ndiaye. ñu gis actuellement le premier ministre Ousmane Sonko am kàddu yu mu yëkkati wax ko ci li nga xamante ni mooy école privée catholique yi ba ñi nga xamante ni ab génn yëkkati ay kàddu tamit mu indi polémique trop ci réew mi est-ce que gis nga ni le premier ministre Ousmane Sonko war na yëkkati kàddu yu ni mel. Mais pourquoi pas? Le premier ministre dans nos États africains il exerce de fonctions très importantes. ndax mën naa ne moo nekk day officier en tant que un tampon entre le président de la République et la population, la nation. Gars yi sax dañuy wax sax naan c'est une sorte de fusible mais man du ma egg ci à ces niveaux-là. Le premier ministre Ousmane Sonko li mu wax je crois que ça a été un problème boo xam ne vivre nañ ko et d'ailleurs l'ironie du sort ki nga xam ne tey mooy ministre de l'éducation à l'époque il fut le ministre en charge de la communication au temps de Wade et je crois que problème bi jamono jooju la woon man daal jàpp naa ni Sénégal moo ñu ëpp ñun ñëpp moo ñu mag lépp loo xam ne dafa mën a yëkkati coow warees nañ ko moytu ndax Sonko li mu wax waxu kilifa la wax xamal ni kat le Sénégal est un pays laïque. képp koo xam ne bëgg nga sa doom jàngee ci école muy école catholique wala école disons musulmane war nga mën a jël sa doom yóbbu ko ci école boobu nga xam ne bëgg nga moom mu jàngee fa mu jàngee fa tout en respectant le règlement mais su dee règlement intérieur bi nga xam ne da ko fay fekk dañ leen du sol voile te ñun nous sommes dans un pays boo xam ne c'est plus de 97% de musulmans benn. On me dira que ça peut-être la religion catholique vraiment ils ont une culture par rapport au port du voile parce que d'ailleurs même les sœurs je crois dañuy sol ay voile mais on doit pas copier l'étranger tey France wala dëkk tubaab bi am nañu fulla gu doy ni seen culture seen ngëm-ngëm seen ay us muy coutume ak tradition am nañu fulla gu doy ni il l'impose. Donc ñun nag aussi on doit pas accepter vraiment suñu ay doom nekk ay doxandéem ci biir réew mi man mii j'ai la chance laay wax jàngee ci privé catholique waaye tey li tax ma mën a def prière catholique au nom du Père et du Fils et du Saint-Esprit amen. Je vous salue Marie pleine de grâce le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes et Jésus le fruit de nos entrailles est béni. Sainte Marie Mère de Dieu priez pour nous pauvres pécheurs ak li ci topp muy des prières yoo xam ne vraiment prières yu am solo la mais li tax mu mën ko c'est parce que dama jàng école privée catholique te pourtant comme que musulman là vraiment ñoom waroon nañu mënoon sàmmonteeg nit ku nekk sa diine ba ñi nga xam ne ils sont pas vraiment intéressés par ça ñu bañ koo jàng te pourtant jàng naa ko waaye aussi ci seen école bari na ci espace yooyu dem yoo xam ne dañ fay gis des signes yoo xam ne ay signes catholiques la ay Jésus ak Marie yu demee noonu donc pour dire que am na yu bari yoo xam ne des polémiques yoo xam ne teeloo ñu ko yëkkati le premier Ousmane Sonko li mu wax ci voile bi je crois que nit warees na ko mën a dégg vraiment daal loolu daal nañuy fexe daal ba en réalité qu'on respecte ça et puis c'est Sénégal mën a continuer. Parce que ñun suñu cëslaay le ciment national de ce pays-là c'est notre commun vouloir de vivre ensemble et cela a été bâti par le président Léopold Sédar Senghor qui gouvernait le pays de 1960 à 1980 et pourtant c'est un catholique donc li am ba am solo mooy daal nañu bàyyi les querelles de borne fontaine dem vers l'essentiel. Ginnaaw ba dem vers l'essentiel actuellement fan lañ mën a xaar li nga xamante ni mooy parti tabax fii ak ay fan yu néew. Mais le parti tabax construit du président Boubacar Camara c'est un parti qui est mu ngi actuellement di organiser wu vraiment nous avons installé vraiment les instances au niveau national et aussi toutes les instances donc de base yi nekk ci département yi ak communes yi mais aussi ci niveau régional bi ñu ngi liggéey di xool vraiment parce que ñun on se considère comme des gens yi nga xam ne dañu bokk ci nguur gi ndax président Kama
en 2019 il fut le directeur de campagne de président Ousmane Sonko donc ñun ñu ngi ci biir ndax le président Kama su ko leeroon ni ces gens là ñi nga xam ne tey ces personnes yi nga xam ne tey ñu ngi ci bopp nguur gi dinañ réaliser engagement yëpp mais peut-être sax mën na bàyyi politique parce que boppam ñor ko mais population bee ko ñor waaye nag comme que nous sommes un parti légalement constitué on travaille à travers des idées ñu ngi réfléchir ñu ngi waxtaan ak les militants et responsables pour apporter notre concours par rapport ak engagement yi nga xam ne la coalition jël na ko Diomaye jël na ko muy dagaan baat askan wi et on y travaille vraiment en perspective vraiment des échéances prochaines yi nga xam ne dina am ñu ngi ciy liggéey. ginnaaw ba loolu mën nañ ni jeune nga te aussi tey amaana am na noo gisee li nga xamante ni mooy taxawaayu état bees bi ci ndaw ñi actuellement ban message nga leen lancé parce que boo xoolee mbëkk mi mu ngi gën a bëri polémique bi boo xoolee jaaykat yi ñu ngi leen yëkkati ci mbedd yi ñu doon toog boo demee Colobane Kër Massar Buntu Pikine yaa ngi xool commerçant yi actuellement ba cag-cag yi borom sareet yi polémique bi bëri ci jeunesse bi trop surtout secteur informel bi. Bon vous savez réew noonu lay doxee Sénégal mënatul nekk société boo xam ne économie sénégalaise day compter toujours ci secteur informel tey bokk na ci obligation yi nga xam ne dafay peser wu ci mbaggu ñi ñuy gouverner tey muy transformer le secteur informel en secteur formel donc bépp rupture bépp transition dafa am une période boo xam ne day nekk une période très grave une période conflictuelle parce que ñi nga xam ne dañoo nekkoon ci secteur bi ñu bëgg leen indi ci beneen secteur vraiment du fait de la peur de l'inconnu dina tax ñu jaaxle wala ñu mere ñi nga xam ne ñoo bëgg a doxal mbir moomu je crois que c'est très normal waaye li am ba des mooy daal le président et le premier ministre Bassirou Diomaye Faye ils sont en train vraiment de prendre des mesures d'accompagnement pour ñi nga xam ne tey ñu ngi am des conséquences désastreuses par rapport ak mesures yi ñuy jël ñu mën a rattraper ci loolu. Bon, vous avez parlé de l'immigration clandestine. En tant que jeune, il faut éviter pour moi de parler de l'immigration clandestine. L'immigration n'est pas clandestine. Toi, nous bëgg forcer ces idées-là, mais en réalité, c'est pas clandestine. Parce que bi ñuy def la traite négrière tubaab bi di ñëw Afrique di jël suñu ay biens di ko yóbbu ci réewu tubaab bi ci seen ay réew mais on parlait pas de l'immigration clandestine, on parlait pas du vol, on parlait pas de vraiment de l'exploitation et de l'impérialisme des tubaab. kon ñun ñi nga xam ne tey suñu ay maam jaay nañ leen doole yóbbu leen fi waaye jël àll yi nekkoon ci réew mi yóbbu dëkk tubaab yi ñun en tant que jeunes les gens ils sont amenés à delluwaat ci réew yooyu jël bien yi nga xam ne suñu ay maam ñoo ko moom noonu laa ko jàppee. dañoo war a fexe ba relation yi ñu am ak dëkk tubaab yi mu nekk relation yu am respect une certaine réciprocité mënumaa nangu un jeune boo xam ne góorgóorlu na ba am 100 000 am 129 000 am 130 000 am déposer ko pour frais de visa benn nga ne ko du ma la jox visa ba pare jël xaalis bi rawatina dolli ko ci ne ko du ma la joxe élément de réponse li tax joxuma la visa c'est inacceptable man damaa jàpp ne képp ku joxe xaalisam pour visa suñu la joxul visa yi dinañ la delloo sa xaalis man ci yooyu laay dox et puis vraiment ñu décomplexé wu. ginnaaw ba loolu parce que yaa ngi wax ci immigration clandestine ñi jaar ci gaal yi tey par exemple boo xoolee nga dajale sa benn 500 000 fayee ko gaal jaar ci sa bakkan xaj ci dem xaj ci deet xaj ci est-ce que loolu doon na loo xamante ni ndaw war na ko def surtout période bi ñu nekk muy période màggal gi boo xoolee bari na jeunes yoo xamante ni ci lañu profité di ci dem. non mais ndaw waru ko def ndax lépp loo xam ne mën nga ci jëlee loo xam ne du neex say waajur. mais aussi du neex quartier ba nga dëkk du neex sa commune du neex réew mi ndax la force du Sénégal c'est sa jeunesse suñu nee ba ndaw ñi di faatu ci mbëkk bi mais loolu mënuñu lu dul naqarlu ko donc li ma mën mooy vraiment associé wu ci ñi nga xam ne ñu ngi doxal pour ñaax suma ay moromu jeune xamal ne leen ni kat mbëkk mi du boo mëni pexe la pexe dëgg mooy toog sa réew liggéey ko
merci beaucoup Thierno Ndiaye lan ngay tàggatoo ak aussi lan ngay wax département bi nga dëkk particulièrement muy Pikine aussi. waaw di avant tout di leen remercier ci seetsi bi ngeen ñu seetsi wax ni aussi le parti tabax yu construire mu ngi élargir ses tentacules dans tous les départements rawatina département bi département de Pikine et même au niveau national kon vous attendez à ce que ñu fii ak ay fan ñu am ay projets yu bari yoo xam ne ni ko def département bi pour aussi aller vraiment vers les Sénégalais les Pikinois pour leur faire comprendre que gars yi dañuy wax naan Diomaye mooy Sonko mais je veux dire que Boubacar Camara mooy Diomaye donc ñun dañuy fexe ba aussi xamal leen ni réew mi politique yi nga xam ne ñu ngi koy doxal pour gën leen ko expliquer ñenn ñi ñu gën a comprendre mais aussi ñu xam ni kat on peut pas faire des omelettes sans casser des œufs am na yeneen difficultés yu ñu am fii mu ñu yëkkateeg ñooñu je crois que ci mbirum la bokk nañu ubbi dënn yi rek xaar ndax lii ñëway dàq je vous remercie.